ñambe jëlee loolu ñëwal feeling waay Aliou loxo yi waay muyen caat looy def nii may leen loxo caat Samba Diaw ana micro bi nene Samba Diaw Samba Diaw bu bëri na Samba Diaw moom mooy jox Younouss kaddu gi
wax naa ko léegi kenn ku ci nekk ka nga yabal moo di yow Baye Samba production ñoo ngi may wax ni mi ngi nee taxaw ci ginnaaw mais nee na rek dafa ñëwoon tout justement pour wane ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbërëm ni mi ngi ci seen ginnaaw mais mi ngi leen di ñaanal di leen sant bu baax a baax kontaan na ci yéen muy Bouba Diakhao que muy fils de Samba Diaw Younous pour gagner du temps ñu jox la rek yow tamit nga sànni say kàddu ci li nga xamante ni moom la xale yi amal nii. asalaamaaleykum waa Diakhao asalaamaaleykum waa Thiès asalaamaaleykum yéen waa Merveille TV ñu ngi rafetlu jotaay bi ñun nag dañu nekk ay ndaw yi nga xam ne le président Habib Niang moo ñu yónni ñu ci njabootam aussi parce que boo nee Bouba Diakhao c'est un nom mythique bu ñu nee Bouba Diakhao mooy Diakhao boo nee fils de Samba Diaw côté lutte mooy Diakhao donc tey Diakhao moo xewle et le président Habib Niang dafa ne moom amul lu dul Diakhao fu mu yëngatoo ñu bëgg ko ñu bañ ko dina ci def dooleem dina ci yónnee dina ci dem ba jeex tàkk rawatina nag tey muy ay ñaar ñoo xam ne daf leen njaboote ki nga xam ne mooy Bouba Diakhao ki nga xam ne aussi mooy fils de Samba Diaw ñu war a dem bëre ji donc le président Habib Niang ne ñu yéen ndaw ñëpp ñi nga xam ne dama leen jiite di nuyu sama homologue muy le président de la cellule de Diakhao muy Souleymane Gueye et de féliciter aussi toute la cellule de Diakhao di leen wax ni président Habib Niang tàyyiwul ci daray Diakhao lépp lu ngeen ko woo rek dina leen ci fekk suba ba ngoon lii nag day loo xamante ni nii c'est très normal su waa Diakhao wootee faaw Habib Niang moo fay njëkk et di leen wax loo xamante ni nii du t-shirt rek la leen di toppee du kaar wala leneen li leen di toppee ci kanam la et li ci kanam raw li bët ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy bëre ji ñu indi victoire bu sedd guy indi ko fii feete ko ànd ak le président Habib Niang ñu yëngal Diakhao ok merci beaucoup. jërëjëf. li nga xamante ni moom mooy le grand champion muy Thiatou Samba Diaw bokk fii ci école de lutte bu Diakhao moom itam mu jaar fi Bouba Diakhao jaar mooy mu sànni ci ay kaddu wax ak ay fansam ak ay supporteram waaye wax ak Habib Niang mi taxaw Thiatou Samba Diaw vous avez la parole. Younous mooy Habib Niang. ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant waa école lutte Samba Diaw bu baax ginnaaw bañ demee ba am sañ-sañu taxaw ñu ñuy tëgal tey grand combat bii di suñu 10e combat ñoom 8 victoire benn défaite yàlla waa école lutte Samba Diaw la. di sant champion nag suñu coach at Père Babacar at ñoom usuñu si rax ay ñoom Mama Diaw at suñu grand yëpp ñu ngi leen sant leen gërëm lii nag amul luñ si wax fu mu toll nii jëf leen moo des. nagaay yi dañoo wàccoog ñun barke Serigne Touba dañ ñaan jooy ku ñu jàppale ñu gis ku ñëw may ñu tiset may ñuy bee nañu xam nga leen lañ leen sas ngeen dem bëre daan ñëw ñu yëngal Diakhao ndax man awma lu dul zone nord awma lu dul Diakhao kon dañuy dellu di leen sant bu wér a wér a wér dellu nag ti woot waa Diakhao gépp ti woo waa Touba gis naa Mbacke yi nu ñu jàppee si combat bi bu baax ku si mel ne sëñ Modou Mbacke sama sëriñ sama xarit at maam Cheikh Mbacke jàpp na si combat bi bu baax a baax ay sëñ Baara Cissé ay Baye Laat ñoom ñëpp dañoo jàpp si combat bi waa Touba dañ see jàpp bu baax a baax bi combat bi na dañ ñeme yow taalibe nga te combat bi suñu combat la. dellu di sant tamit sama staff ñu may jàppale ku si mel ne Géant mention spéciale lépp moom la barke Serigne Touba. at waa arrêt Jakataay gis naa nuñ ci taxawee arrêt Baye Cheikh ravitaillement arrêt Jonkan arrêt Nimga sama gars yi yëpp. ku lu koy dawal Jakarta ñu ngi lay woote naan leen bis bi seen bis gis naa nu ngeen ci taxawee at waa Diakhao gépp amuñu lu dul Diakhao cappo at caali maa ngi leen di woo bu baax a baax ti dellu tamit sant Younous mi gis naa nu muy jàppee suñu combat at waa mouvement bi ku si mel ne président Zil ak ñooñu dañuy jàpp suñu combat bu baax a baax ti woo Assis Niang théâtre kat tamit sama grand la sama xarit la fu mu toll damay mbalak naa ma fur combat yi toll maa ngi woo waa groupement yi tamit ñu may jàppale ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi pour ñu ñëw jàpp si.
noonu ndeysaan waay champion mën waay champion waay waaw champion mën waay Samba champion Mamour ndeysaan waay Samba mën Mut Jaxate Mut Jaxate mën Mut Jaxate mën Mut Jaxate mën Mut Jaxate waay taxaw waay lay la la waaw gaay seen yaram daa tàng mën ay taxaw mën du set bas yaram wi tàng na yaram wa tàng na mel ni tey jaxaw tàng na jër bete réew jaxaw yëpp yëngu nañ tey du set waaye ana di jëm yaram wa waa gis nga lii dafa neex ci lamb lii neex na dañ ko namm ci lamb dëgg la lii tey boo amoon ay juróom-ñaari sër du set di gën a neex waa gis nga lii nga tey lamb dellu na cosaan mën waay du set waay yaram wa daa tàng mën waay Samba mën boo séeréer sama gars yi taxaw leen rek normal allez gis ngeen jaxaaw mag ndaw góor ak jigéen ñëpp yëngu nañu ñambe ba rek tëjal ñambe tëjal ma jërëjëf jërë ngeen jëf